أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam nuy ñaan soxna yi nu bàyyi wax ji te dégloo ndax dañu war a tàmbali cérémonie officielle bi ngeen baal ñu rekk ngeen bàyyi wax ji nu dégloo kon nu ngi sant yàlla di santati yàlla ci fekkewaat bi nu bëggoon rekk tàmbali cérémonie officielle bi jox kàddu gi kii nga xam ne moom mooy kilifa jotaay gi di sëñ Mansour Sy Djamil sunu ko joxee lu jiitu nu jox ko kàddu gi dañuy jox Sinda ko dëkk bi ndax moom moo nu dalal ci dëkkam mu dalal nu sunu dalalee ba pare nag nu jox sëñ Mansour Sy kàddu gi mu dalal moom it gan yi su paree nu jox kàddu gi ki nga xam ne moom moo représenté État du Sénégal di ambassadeur Mame Cor Ndiaye mu indi nuyoo gouvernement bi ak nuyoo état bi sunu paree nag partenaires yi nga xam ne dinañu jox kàddu gi kii nga xam ne moom moo représenté Chiesa bi muy Don Bruno ngeen xam ko yéen ñëpp at bu jot mu ñëw fi bokk ko ak nun sunu paree nag dinañu jox partenaires yi nga xam ne ñu ngi fi ku nekk 1 minute 2 nu indi seeni nuyoo ñoom tamit nu daal di pare tëj cérémonie officielle bi kon maa ngi leen di ñaanaat mbokk yi maa ngi leen di ñaanaat nu bàyyi wax ji ci saal bi rawatina mbokku soxna yi na ngeen bàyyi wax ji te nu dégloo buongiorno a tutti come al solito la comunità senegalese è lieta di avere qua con noi il sindaco e tutta la giunta comunale che ci ospita ogni anno a Conegliano per questo evento importantissimo per noi. Ringraziamo di cuore il sindaco e tutta la giunta comunale. Signor sindaco, vi diamo la parola per dare il benvenuti ai ospiti di Conegliano. Buongiorno a tutti, buonasera a tutti e benvenuti a Conegliano. nee na mu ngi nuyu ñëpp di leen souhaiter bienvenue fii ci Conegliano. Un saluto particolare a Serigne Mansour e qui di vicino a me. di beral nuyoo sëñ Mansour Sy Djamil. La sua presenza è particolarmente gradita qui con noi ogni anno. nee na ñoom fii dafay doon mbégte bés bu jot ci ñoom fii ci Conegliano. Un saluto anche all'ambasciatore, al console e a tutte le altre autorità presenti. nee na mu ngi nuyu ambassadeur di nuyu consul bi di nuyu autorités yi fi daje ñëpp. I rapporti tra la comunità senegalese e la città di Conegliano, tutto il nostro territorio, sono rapporti importanti. nee na diggante Conegliano ak communauté sénégalaise bi nekk na diggante boo xam ne ritax bu baax te dëgër. Consolidati da anni e che hanno fatto in modo che crescesse il rapporto e la stima tra noi e la comunità senegalese e che la comunità senegalese fosse fortemente integrata. nee na muy dëgër at bu jot di gën a dëgër te mu jur li nga xam ne moom mooy cofeel ci diggante bii nga xam ne communauté sénégalaise bi la ak waa Conegliano. Una comunità laboriosa, una comunità pacifica. nee na muy communauté boo xam ne communauté yu nangu liggéey lañu communauté yu bari jàmm lañu. Ed è anche per questo che abbiamo fortemente voluto che anche quest'anno fossimo qua tutti assieme anche in un momento particolarmente doloroso
nee na loolu moo tax ren itam nu xar seen tànku tubéy pour gàmmu gi am ndax yéen ñëpp a xam ngeen li xew ci réew mi ak dëj bi nga xam ne réew mi ci la nekk événement yëpp dañu ko tere waaye ñoom dañ ci xar seen tànku tubéy pour mu mun a am. Le nostre comunità sono in lutto per la morte di Papa Francesco, ma penso che non ci sia modo migliore che essere qua tutti assieme ed unirci nella preghiera. nee na xam ngeen ne ñoom ci dëj la ñu nekk muy dëju pape bi waaye mu nekk it moment boo xam ne bés boo xam ne bésu ñaan la kon ñoom dañu ci kontaan rek nu bàyyi ko mu am ndax xam na ne ñaan bi dinañu ñaanaaleel ñëpp ñaanaaleel pape bi. Siamo fortemente convinti che le differenze arricchiscano i nostri popoli. nee na xam na ne lii nga xam ne moom mooy xaajale xeet yi. E come voi avete imparato a rispettare le regole italiane, noi abbiamo imparato molte cose da voi. nee na nii nga xam ne nun ñëw nañu nekk fii ci seen biir jàng lu bari ci seen aada seen cosaan ak seen nekkin ñoom it jàng nañu lu bari ci nun. Per cui speriamo che nei prossimi anni si possa continuare a fare questo evento. Da parte nostra c'è tutta la disponibilità ad accogliervi. nee na kon ñu ngi ñaan at yi di ñëw yépp lii nga xam ne moom moo nuy dajale fii muy gàmmu gi nu continuer di ko def ñoom ci seen wàllu boppa am nañu disponibilité saa yu ñu leen fëggee nu jóg. Sperando di venire presto in Senegal anche noi a trovare la vostra comunità. di ñaan ñoom tamit ne seen yéene mooy nu ñëw Sénégal dem seeti nu fi nu dëkk seet communauté sénégalaise bi. Per cui grazie davvero di tutto, grazie di essere qua oggi, viva il Senegal, viva l'Italia. nee na nag mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Grazie signor Sindaco. Bismillah. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ñu ngi nuyu monsieur le maire. di nuyu monsieur l'ambassadeur. Portiamo il saluto al signor Sindaco e all'ambasciatore. di ko def nag si turu délégation bii ma jiite muy délégation waa Kër Seydi Hadji Malick te ki nekk si bopp bi di sëñ Cheikh Ahmed Tijani. A nome di tutta la delegazione che è venuta con me e che ha il suo capo Cheikh Ahmed Tidiane che è accanto a me. ak Cheikh Oumar. e Cheikh Oumar Sy. ak Mam Oumar Ndiaye. e Mam Oumar Ndiaye. ñoom ñëpp di sëtu sëñ Babacar te bés bi bésu sëñ Babacar. Tutti quanti nipoti di Sëñ Babacar e chi sono qua presenti oggi per queste giornate di preghiera per Sëñ Babacar. di nuyu monsieur l'ambassadeur di kontaan lool si teewaayam. Salutiamo l'ambasciatore e siamo molto contenti e lieti della sua presenza qua. ñu ñëw fi nag si bés bu tiis bés bu nga xam ne bii pape bi nga xam ne mooy pape la religion catholique dafa wuy ji boroomam. Siamo quindi venuti in un momento di lutto, un momento doloroso, perché sappiamo tutto che il Papa è scomparso, che è un Papa di pace. Monsieur le maire fay nañu lebal nañu bor boo nga xam ne bii ay at si kanam duñ ko mën fay. La vostra gratitudine e la vostra disponibilità ci va al cuore e sappiamo che per anni non potremmo ripagare questo debito. xam ngeen ni yéen ñëpp pape bi dafa wuy ji boroomam. Sappiamo tutti che siamo in lutto per la morte del Papa. manifestation yu am si réew mi yëpp dañ leen supprimer. Tutte le manifestazioni sono state sospese o annullate. waaye monsieur le maire si mbaaxam ak xam bi mu xam programme tey bi li mu wutu li mu wund fii si dëkk bi moom moo taxaw ba programme bi am tey. Però il sindaco, sapendo l'importanza di questa giornata, ha fatto tutto per far andare avanti le cose per la tenuta di questo incontro. démb def nañu réunion bu gudd si seen tur yéen ñëpp moom mi sant nañ ko bu baax a baax si lim nu may ñu def programme bi.
Ieri quando siamo arrivati siamo stati al comune a avere un incontro molto importante con lui per ringraziarlo di cuore per la sua opera e il suo intervento per far avere questo incontro. ndax ki fi jógee tuutiwul mooy seen pap Perché sappiamo tutti chi è scomparso è il Papa Francesco, è il Papa di tutta la Chiesa cattolica. li ko àddina bi yépp xamee mooy mbaax Tutto il mondo intero sa che il Papa è una persona per bene. li ko fan yi nga xam ni moo wuutu demam yépp mi ngi doon tàggoo Tutti i giorni che hanno preceduto il suo decesso sono stati giorni che ci ha mandato il messaggio per farci capire che stava per andare a rigiungere il Signore nel cielo. moom fàttali na li nga xam ni moom la sa maam si Hajji Maalik wax ala axirul anfaasi daawim bi fikri zakiyul xija yowmal firaaqi yibu na sa maam si Hajji Maalik dafa ni noyyi bi ngay mujj noyyi si àdduna na nga sax si di ko fàttaliku te ku ñaw xel bés boobu doo ko fàtte pap bi nag ñaari wala ñetti semaines yi ko jiitu yépp fàtte leen ñépp ni day dem E ricorda soltanto quelle che ha scritto il suo nonno per dire che questa vita in quale siamo, quelle che respiriamo tutti i giorni, ti dovrà ricordare che dobbiamo partire. E il Papa tutti gli ultimi giorni che ha passato ricordava questo. moo tax ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax Vi portiamo le condoglianze di tutta la comunità. Alla tutta la Chiesa. yàlla wan lu baax li mu doon liggéey fii comme ni ko Alxuraan bu waxee. Sappiamo che è una persona per bene, ha fatto tanto bene e chiediamo il Signore che gli rende questi beni che ha fatto. Il Corano ha detto che chi fa un bene, anche se ha la grandezza di un atomo, lo troverà dal Signore. yal na ko yàlla fay. E chiediamo al Signore di dargli questo lu che ha baax li fatto mu sul liggéey bene. fii si kaw suuf ñun ñëpp ñu teg suñu bët yal na ko yàlla fay. Tutto il bene che ha fatto in questo mondo, chiediamo al Signore che li paga. tey nag dafa nekk bés bu nga xam ne bii rëy na si ñum rëy na si moom rëy na ñi nga xam ni ñoo dëkkee commune bi. È un giorno molto importante per noi, per voi e per tutta la comunità connolianese. moom xam bi mu xam bés bi li muy wund ak li muy signifié moo tax mu taaw taawaay bi mu taaw ba bés bi am tey ñu ngi ko siy sant. Il sindaco, sapendo l'importanza di questa giornata, e per quello ha fatto tutto per far avere questo evento. E lo ringraziamo tantissimo per questo. yal na nu yàgg ñëw di ko fi yàgg fekk. Chiediamo al Signore di darci la forza, la salute e la vita per venire a trovarvi ogni anno. wax nañu sànq benn wax bu am solo ne dana fexe ba prochain conseil communal bi mu am un Sénégalais buy représenter toute la communauté sénégalaise ndax liggéey bu rëy bi nga xam ni moom la ñu liggéey fii. E l'augurio del sindaco di vedere in consiglio comunale un rappresentante della comunità senegalese è una cosa molto importante. E questo significa quel lavoro che la comunità senegalese sta facendo qua nel territorio. démb may nañu benn cadeau bu rëy rëy benn livre boo xam ne bii day retracer toute la vie de la commune ñu ngi ko ci sant. Ieri ci ha dato un bel libro che parla della vita del comune di Conegliano, della creazione fino adesso, e lo ringraziamo tanto per questo. ñu ngi koy sant di sant délégation boo xam ne bii yëpp. Lo ringraziamo tantissimo e ringraziamo anche tantissimo la delegazione che è con lui e tutta la giunta comunale e tutti i colonialesi. ñu ngi sant aussi monsieur l'ambassadeur. Ringraziamo l'ambasciatore. il est vrai que mi ngi door a ñëw waaye dafa itte woon fekke bés bi parce que xam naa yàgg na di ko wax mais mu bëggoon gisal boppam monsieur l'ambassadeur ñu ngi lay sant di la gërëm. È vero che è appena arrivato e appena accreditato in Italia, però ha tenuto a venire a partecipare con noi in questa giornata per condividere con noi tutto. ñi ngi sant aussi ñi nga xam ne ñoo bokk
ñoo teew yëpp di sant sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Ringraziamo tutti quelli che sono qua presenti e in primis Cheikh Ahmed Tidiane Sy, di taaw si sëñ Mansour Sy borom dara ji. il primogenito di Sëñ Mansour Sy borom daara ji, di sëtu sëñ Babacar di taaw sëñ Mansour. di nipote del Sëñ Babacar Sy. di nuyu sëñ Habib Sy nekku fi waaye ñoo ko fi teewa. Portiamo anche il saluto a Sëñ Habib Sy che dovrà arrivare un po' più tardi. di nuyu aussi sëñ Babacar bu sa maam Habib mi ngi fi itam ñoo ko fi teewa. Salutiamo anche Sëñ Babacar, figlio di Sëñ Habib, che è anche venuto a partecipare a questo evento. sëñ Cheikh Oumar Sy bu Cheikh Seydou Mouhamed Moustapha teew na. Anche Cheikh Oumar Sy, Cheikh Mam Omar Ndiaye, sëñ Mam Oumar Ndiaye. Cheikh Mam Oumar Ndiaye, nipote di Sëñ Babacar, ma anche Cheikh Oumar Foutiyou Sy, nipote di Sëñ Babacar. Thierno Mountaga Amadou Bachir Tall teew na. Thierno Mountaga Ahmadou Bachir Tall è anche presente. Onorevole Amadou Wuri Diallo, député della diaspora. Onorevole Ahmadou Wuri Diallo, deputato della diaspora, è anche presente. Limamoulaye Diagne, président fédération Layène teew na. Limamoulaye Diagne, presidente della federazione Layène, è anche qua. teew na. Monsieur le maire, je Fabius Thiès. E non cesseremo mai di parlare della presenza di Fabio Chies, nostro sindaco, che ci ha ospitato. Claudio Brugione, accessoire teew na. Anche Claudia Brugione, assessore presente. Comandante Malamassi Vigili teew na. Comandante Malamazzi dei Vigili è anche presente. Dottor Zornio, commissario Polizia teew na. Il dottore Zornio, commissario della polizia, presente. Secrétaire communal bi teew na. E il segretario comunale anche. ñi daal mooy ñi nga xam ni teew na ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ringraziamo tutti per la loro presenza e la loro implicazione. di ñaan yàlla. Chiediamo il Signore fi bés bi daan jaar ba niru lim naa niru yan na fa bésu tey bi jaar yàlla mën na ko am na ko sañ na ko barele na ko yan na nu ko defal bi jaay nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di farlo, chiediamo al Signore che sia passato come nel passato, come abbiamo abitudine di farlo. Vi ringraziamo tutti. Vorrei soltanto dare la parola a Don Bruno Barato per portare il saluto della Chiesa e ribadiamo ancora a Don Bruno le nostre condoglianze alla Chiesa per la scomparsa del Papa Francesco. Sì. Salam alaikum. Vi ringrazio ancora una volta del vostro invito da tanti anni e vi ringrazio molto per le parole, per il ricordo di Papa Francesco. Lui chiedeva sempre che pregassimo per lui. Adesso che secondo noi è vicino al Signore, chiediamo che sia Lui a pregare per noi, chiediamo che sia Lui, Papa Francesco, a pregare per noi, per la Chiesa, per l'umanità, per il mondo intero. nee na dañuy ñaan Papa Francesco mi nga xam ne moom moo gaañu mu ñaanal nu nun ñëpp ak humanité bi yëpp ak adduna gi yëpp. Vi porto ora il saluto del Vescovo di Treviso, Michele Tomasi. Carissimi, carissime, un saluto grande per la vostra festa che riprendete quest'anno. Purtroppo la data coincide con la morte di Papa Francesco e con i suoi funerali, per cui ancora una volta non potrò accogliere il vostro gradito invito ad essere presente di persona. Voglio però indirizzarvi queste mie parole per continuare a rafforzare le relazioni e l'amicizia tra cristiani e musulmani di questi territori, in particolare oggi con voi, appartenenti alla confraternita della Tigiania. Dobbiamo riconoscere con sofferenza che i tempi in cui viviamo fanno emergere in maniera chiara e forte la violenza di tanti potenti
e sempre più persone ne stanno diventando vittime, a rischio di vita, a rischio di umanità, travolti da una solidarietà negata o da illusioni di prepotenza. Proprio per questo si rende sempre più necessario far crescere la fraternità fra i credenti, per dare segni di speranza in un modo diverso di abitare la terra, attenti alle fragilità dei più deboli e al delicato equilibrio dell'ambiente naturale, come ci ricordava sempre Papa Francesco. Chiedo all'Onnipotente e Misericordioso di farci incontrare nel rispetto della dignità di ogni uomo e donna e di aiutarci a far crescere il bene di tutta l'umanità e dell'intera creazione e di continuare nella preghiera gli uni per gli altri e per il mondo intero, nella speranza di poterci un giorno incontrare di persona. Un carissimo augurio di bene a tutti voi. Michele Tomasi, Vescovo di Treviso. Grazie. Donc ci tënk lettre vescovo bi mu ngi wax li nga xam ne moom la ñuy dund fan yi ci dëj bi nu nekk. vescovo bi nee na naxarnu la nool li mu mënul teew fii ak nun tey ci bés bi parce que ren dafa décidé woon ñëwal boppam ci bés bi waaye yàlla dogalee ko neneen pape bi jóge fii mu dem Rome nekk ci dëj bi. nee na mu ngi ñaan yàlla li nga xam ne moom mooy fraternité bi nga xam ne moom moo am mu gën a yokku di ñaan yàlla itam yàlla bàyyiloonu xel ñi nga xam ne dañu néew doole ak ñi nga xam ne dañu nekk ci xat-xat. ci tënk loolu la message bi indi. Grazie ancora Don Bruno. Vorrei ricordare che questo evento abbiamo avuto tanti partner che hanno partecipato con noi a questo evento. Vorrei citare Gianni Montesel, sindaco di Susegana, che doveva arrivare e la dottoressa Maria Grazia Gabrielli della CGIL, accompagnata dai suoi collaboratori Selli Khan e Ibrahim Agnan e anche Seydina Camara, la delegazione di Pastef Italia, Francesco Casagrande di Metalmonte, Adil Korshik, DG Italia della Royal Air Maroc, che sono partner di questo evento, e anche Gianni Razera, che ormai tutti conosciamo. Kon ambassadeur, nu jox la kàddu gi rek nga indi nuyoo, diamo la parola all'ambasciatore per portare il saluto del governo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. maa ngi ñaan soxna yi ci saal bi nu bàyyi wax ji. soxna yi dimbali leen nu rek ngeen déglu. nanu dégloo. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa ta'ala wa barakatuhu. Donc damay tàmbali rek di jaale monsieur le maire ak di jaale le représentant de l'église Pape François mi fi jógee yàggul. Saluto a tutti, inizio a portare le mie condolenze al sindaco e anche al rappresentante della Chiesa qua presente. Donc président de la République du Sénégal donc bind na message de condoléances mais yebal na son ministre de l'Intérieur mu ñëw teewe funérailles yi nga xam ne moom lañ def tey. Il Presidente della Repubblica del Senegal ha mandato un messaggio di condoglianza allo Stato italiano e a tutta la comunità cristiana, ma ha anche inviato il Ministro dell'Interno per partecipare ai funerali in Vaticano. Alla di jaale également communauté sénégalaise bi fi teew yëpp
di leen sàkku ñu ñaanal suñu mbokk mu ñuy wax Nango Seck te mu bàyyeekoo fi tey. Chiedo anche a tutta la comunità senegalese di pregare per il nostro fratello Nango Seck che è scomparso anche lui oggi stamattina a Brescia. Donc nekkoon na député de la diaspora pendant la 13e législature, donc 2017-2022. È stato un deputato della diaspora nella 13ª legislatura dal 2017 al 2022. Donc lépp lu mu mos a sonn ci mbokk yi rek yàlla na ko yàlla fay àjjana. E tutto quello che ha fatto per la sua comunità chiediamo al Signore di renderle lui. Voilà, di dellu si waat rek di leen jox nuyoo président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vi porto il saluto del Presidente della Repubblica del Senegal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Voilà, nuyoo boo xam ne mu ngi njëkkee ci xalif général des Tidjane. Il suo saluto inizia dal Khalif General del Tidjane, Serigne Babacar Sy Mansour. Serigne Babacar Sy Mansour. Ak mboolem njabootam. E tutta la famiglia. Di nuyu ñi ko fi teewal tey muy Serigne Mansour Sy Djamil. Porta il saluto a chi lo rappresenta qua oggi, che è Serigne Mansour Sy Djamil. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Ak Serigne Cheikh Oumar Sy. ak Serigne Cheikh Omar Foutiyou Sy ak njaboot gi yëpp. et toute la famiglia. Voilà, di leen jottali également nuyoo monsieur le Premier ministre. Vi porta anche il saluto del Premier del Senegal. Di leen wax ne bataaxal bi ngeen ko yónnee woon jot na ci. L'invito che lui avete mandato è arrivato a buon porto. Voilà, mu ngi rafetlu bés bi. È molto lieto di quelle che state facendo. te moo ma yebal pour ma ñëw teewal ko fii. E personalmente mi ha chiesto di venire a ripresentarlo qui. Voilà, di ànd ak monsieur Mamadou Alpha Diallo. E sono venuto con il signor Mouhamadou Alpha Diallo. Ki fi teewal le consul général Djibril Fofana. Chi rappresenta il console generale del Senegal a Milano, il signor Djibril Fofana. Voilà, di sàkku également ngeen ñaanal commission bi ko autorité yi dénk. E vi chiedo anche di pregare per lui, per la sua missione. Voilà, mu def ko ci jàmm ak salaam. Che si passa in pace e in tranquillità. Voilà, di leen wax ne nag bés bi. Vi dico che questa giornata, ku ko mosta fekke it jot nga dégg tur bi. Anche se non hai mai partecipato a questa giornata, hai avuto notizie di questa giornata. Voilà, def naa Paris ñetti at. Ho fatto 3 anni a Parigi. Donc nii ma toogee nii ak Serigne Mansour Sy Djamil. In modo che mi sono seduto oggi con Serigne Mansour Sy Djamil. Donc toog naa ko ak moom foofu. Mi sono seduto anche con lui lì a Parigi. Mais toog naa également ak Khalif général. Ma anche con il Khalif General de Tidjane. ci bés bi muy amal Paris. Sull'evento che organizza ogni anno a Parigi. Donc yàlla def na fekke naa ko ñetti at. E grazie a Dio sono stato presente lì 3 anni con lui. At bi ci mujjee mooy at bi nga xam ne. boobu nekk na xalif. L'ultimo anno è stato l'anno diventato califa. Mais kàddu ga mu joxe woon avant moo ne woon allah kulli al foog mu teewe bés boobu. Però visto che aveva dato la sua disponibilità per esserci, non poteva mancare e è venuto a partecipare comunque. Allah di wax ne fii teew naa fi en tant qu'ambassadeur. Sono qua come ambasciatore. Mais teew naa fi aussi en tant que doom en tant que sët. Ma sono anche qua come parte integra della famiglia. Ndax dafa naa ñi xam tuuti xam nañ histoire u Selbé Diouf. Perché chi conosce un po' la storia di Selbé Diouf. Voilà, Selbé Diouf ak sa maam ñoo bokkoon benn baay. Selbé Diouf e il mio nonno sono fratelli. Allah, Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mansour Sy Djamil mii toog. Il Khalif Serigne Babacar Sy Mansour et Serigne Mansour Sy Djamil qui presente. nekk naa xale di leen gës suñuy kër.
sono stato giovanissimo e le vedevo a casa. voilà ñu nekkoon wóllëre sama waajur mais nekkoon wóllëre également sama nijaay bu doon sama goro muy colonel Mayakor Diouf. Erano parte della famiglia e avevano buone relazioni con il mio papà ma anche con il mio zio Mayakor Diouf. voilà donc kanam yu ma miin la. Sono persone con chi ho sempre avuto contatto. mais kanam également yu ma xam la. E li conosco anche benissimo. donc bu duloon ndombo tànk gi ma yor sax. Anche se non era il fatto che mi hanno mandato qua e che sono ambasciatore per rappresentare il governo. ñoom buñ ma woowoon na ma dañu bëgg nga teew ci bés bi dama ci war a teew. Si mi chiedono di essere presente, dovrò essere presente. voilà di ñaan ñi fi nekk rek ñu jàpp bés bi bu baax. E chiedo a tutti voi quanti di fare del vostro meglio per mandare avanti questo evento e questo giorno. ndax li ci maire bi sonn rek war na tax lu ngeen jàppoon benn ngeen jàpp ko ñaar. La prova è che il sindaco si è impegnato tantissimo per questo. Questo dovrà darci più coraggio per impegnarsi di più anche noi per questa giornata. ndax li ngeen moom nag nit waru leen ko gën a mën a bëgg. È una cosa che ci appartiene e il sindaco si è impegnato di più di noi su quelle che waru leen ko gën a mën a gën a fonk. si è impegnato di più che di noi. donc jërëjëf monsieur le maire pour sa Grazie signor sindaco. pour investissement bi nga def pour bés bii tey am. pour tutto quello che stai facendo per questa giornata. di remercier également le préfet ci compréhension. Ringraziamo anche tantissimo il prefetto di Treviso per la sua comprensione. ak autorité police yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner pour bés bi mën a am ci jàmm ak salaam. Tutte le autorità della polizia e della questura e chi ci accompagnano in questa giornata. voilà di profiter ci occasion bi rek pour sàkku ci mbokk sénégalais yi. E approfitto di questo momento per chiedere a tutti i senegalesi ñu gën a farlu ci liggéey. di fare il loro meglio e di tenere bene il loro lavoro. ndax àdduna liggéey kese moo fi am. Perché in questo mondo tutto quello che è la salvezza è il lavoro. voilà liggéey pour jëriñoo fii ci àdduna. Lavorare per avere quello che vogliamo in questo mondo. wala liggéey pour yàlla fayee la ko àjjana. O lavorare per aspettarci il ringrazio del Signore. donc nañu fonk liggéey. Teniamo bene il lavoro. nañu fonk jàmm. Lavoriamo per la pace. et surtout nañu fonk di gàddu àq. E lavoriamo anche per non fare danni agli altri o torti. voilà ndax yéen ñi nekk fii ci dëkk bi ñu naan dëkku jàmbur. Voi che siete qua in questo paese, chi ci ha ospitato, ay nit dalal leen fii. ci hanno ospitato qua a casa loro. war ngeen moytu bés bu ngeen di jot loo xam ne day yàq seen diggante. Dobbiamo fare in modo che sempre integrarsi e comportarci bene con loro rispettando le regole. voilà te li leen koy may mooy respecter autorité yi. E quello vuol dire rispettare le autorità, respecter les lois du pays. rispettare le regole del paese. voilà di def tous vos devoirs en tant que citoyen. E fare tutti i nostri doveri come cittadini. parce que der bi nga xam ne Sénégal am na ko rafet na lool. Perché ciò che si dice sul Senegal è molto bello. donc réputation boobu kenn warul nangu mu yàqoo ci yow. Questa reputazione dovete mantenerlo benissimo. donc di dolli di leen gërëm rek di leen sant. Vi ringrazio tantissimo. di ñaan bés bi lépp lu ñu fi def yàlla na ko yàlla barkeel. E chiedo al Signore di accettare tutte le preghiere che facciamo qua e tutto quello che facciamo per bene. voilà képp ku fi ñëw rek soxla boo am yàlla na ko yàlla faj. Amin, amin, amin. Chi ha avuto problemi e è venuto qua, chiediamo al Signore di risolverti tutti i tuoi problemi. voilà jërë ngeen jëf. Grazie mille a tutti. dafa am lu nga xam ne nii monsieur l'ambassadeur bés bi su fekkee ni àgg na fi mu àgg dafa am ñi nga xam ne ñooy diriger ñun dañu jógee bitim réew ñëw fii waaye am na ñu nekk ci dëkk bi ku mel ne monsieur Alioune Badara
Monsieur Alioune Badara Bèye, Jamil Dieng. Questa giornata sì, siamo riusciti a averlo come l'abbiamo e grazie a chi è sul territorio e chi lavora sul territorio. Vorrei citare Alioune Badara Bèye, El Hadji Jamil Dieng, signor Youm e ak Youm bi di jottali ñoom su fekkee ni bés bi àgg na fii mu àgg ñoom ñoo nu ko gën gëm. Se oggi questo evento è arrivato a quel livello è perché ci sono impegnati tantissimo e continuano a farlo per la kon nag excellence ñu ngi lay dénk ñooñu nga xam ni su fekkee ne dafa bëgg am ñoo mën sukkandikoo ba yóbbu bés bi feneen fu gën sore fii ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo nga war sukkandikoo te ñun li ñuy wax bi yëpp ci seen tur lañ koy waxee kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla muy yàggal fi ñu yàgg fi ñëw di leen fi yàgg fekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ringraziamo tutti. Vorremmo dare la parola al nostro partner, portare due saluti, 2 minuti di saluti ciascuno, perché hanno partecipato tantissimo a questa giornata e vorrei chiamare la dottoressa Maria Grazia Gabrielli per portare il saluto della CGIL. Maria Grazia. Dirà due parole in italiano e daremo la parola a Ibrahim Agnan che tradurrà tutto in senegalese. 2 minuti. Grazie per aver invitato la CGIL, grazie per la collaborazione che abbiamo avuto e vi ringrazio per questa giornata e sono lieta di poter essere qui oggi a questo evento e a questa importante ricorrenza. Le parole che ho sentito sono le nostre: il dialogo, la buona convivenza, integrazione e pace sono parole che hanno un significato profondo e che vanno praticate quotidianamente. Senza la pace non c'è benessere per le persone e la pace è sorella della giustizia, perché se non si riducono le disuguaglianze, lo sfruttamento, la povertà anche nel lavoro, le persone non sono libere veramente e viene negata ad ogni singola persona la dignità. Noi siamo un'organizzazione sindacale e in tutti questi lunghi anni siamo impegnati insieme a tante e a tanti di voi a difendere, a conquistare un lavoro tutelato, dignitoso, stabile e sicuro per tutti gli uomini e per tutte le donne. Qui ci sono molte lavoratrici, molti lavoratori. È per questo che abbiamo anche portato l'iniziativa concreta della CGIL con i 4 referendum sul lavoro con cui si voterà l'8 e il 9 giugno e il referendum sulla cittadinanza, perché pensiamo veramente che chi vive, chi studia, chi lavora nel nostro Paese ha dei doveri, ma quei doveri corrispondono dei diritti e quindi riteniamo giusto che per acquisire la cittadinanza italiana si possa arrivare a dimezzare gli anni che oggi sono indispensabili, quindi passare da 10 a 5 anni. È un appuntamento importante perché il voto è partecipazione e il voto significa scegliere per cambiare anche le cose che non vanno nel mondo del lavoro e in generale
intorno a noi. Questo spero si possa discutere e parlare tra i tanti temi che voi toccherete in questa importante celebrazione. Grazie ancora. Grazie dottoressa, grazie mille del suo messaggio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré bu baaxa baax di leen wax ne wax ju du gudd ndax bis bi laaju liñ ci mëna wax mooy kii mooy Maria Grazia Gabriel li nga xam ne moo bokk ci secrétariat national CGL man ak Sely Kane ñu ne ay taalibe Cheikh nekk ci organisation bi am ci ay cër ñu ne leen nag du yoon ñuy organiser journée bu mel nii te CGL du ci dugal loxoom loolu moo tax tey ñu ne leen du ñëw rek wax mais dañ ci war a dugal suñu loxo économiquement ndax immigré yu bëri dañoo bindu ci syndicat bi di fay teesara donc tey bu bis yu mel ni amee war nañ ci dugal suñu loxo beneen bi ci des ñu toll ci jamono boo xam ne dañoo jëm ci référendum le 8 ak le 9 juin ñu bëgg ñëpp ñi nga xam ne am nañ nationalité ñu dem voté ji ci référendum boobu parce que ñu bëri ci yéen xam ngeen ne fi ngeen di liggéeyee usines yoo xam ne la matuñ 15 personnes la donc droit yi ngeen war a am amu leen ko ci ñu bëri bu ñu leen dàqee ci reprise na article 18 bi nga xam ne tey képp kuy liggéey bu ñu la dàqee dañ naan xaalis lañ lay jox mais doo delluwaat sa poste liggéey wala koo xam ne yaa ngi liggéey ci responsabilité solidaire mooy ngay liggéey am gaañu-gaañu sa liggéey ka lay liggéeyloo ak ña ko topp yow war nañ ci am lu ñu la fay te buñ ko fayul am na koo xam ne moo war a garanti loolu tax na tey ñu ñëw fi bëgg le 8 ak le 9 juin ñëpp woote si mais du yem rek ren mais dañoo bëgg at mu jot incha allah CGL di dugal loxoom comme ni mu koy dugalee ci jamono yëpp di ko dugal ci li nga xam ne moo jëm ci famille yu Seydi Hadji Malick parce que ñun ay taalibeem lañ donc fu ñu nekk war nañ ko fa mën a représenté donc Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu lu bëri maa ngi nuyu sëñ Mansour lu bëri di nuyu sama xarit Cheikh Omar bu baax ndax xamante nañ maa moom Serigne Habib loolu daal la ñu waxoon dinañ ko ci wax bëgguñ wax ji gudd mais ñi ngi ñaan daal ñëpp le 8 ak le 9 juin ngeen dem voté ji parce que vote bi am na solo jërë ngeen jëf. vote si 5 si la waaw ñëpp si la. jërëjëf sëñ bi Massimiliano della CISL Veneto che porta anche lui il saluto. Buonasera, è la prima volta per me, vi porto il saluto della CISL del Veneto e vi porto anche i ringraziamenti del mondo del lavoro, perché se oggi in questo paese riusciamo ad aprire le fabbriche, ad aprire gli uffici, a far funzionare i servizi, è anche per l'apporto che ognuno di voi ogni giorno contribuisce al funzionamento del sistema produttivo ed economico. Questo credo sia il lavoro, credo sia il mondo, la comunità, l'ambito in cui si può costruire fratellanza, si può costruire relazioni, si può costruire integrazione, si può costruire inclusione. Quindi credo che più che mai dobbiamo continuare sulla strada dei rapporti tra le comunità, perché le culture diverse generano ricchezza, generano crescita di ciascuno, la capacità del rispetto di ciascuno di noi nelle diversità e nella propria origine, nelle proprie specificità, e credo che momenti come questi, le vostre comunità, il senso di appartenenza debba essere per noi che siamo nati qui e che abbiamo costruito questo paese, debba essere un monito per tracciare la strada che deve insegnare anche ai nostri giovani a saper coltivare l'identità, la cultura di provenienza e le proprie origini. Quindi veramente grazie a tutti per questa occasione che mi è stata data per la prima volta, ma continueremo ad esserci anche negli anni futuri. Grazie. Grazie mille Massimiliano. Grazie mille. Gianni Rasera è presente anche lui qua con noi. 2 parole, dottor Gianni, e dopo passiamo al sindaco, così. Solo per dirvi questo, qui ci sono amici immigranti che sono arrivati qua 30 anni fa, 40 anni fa, con i quali abbiamo costruito tutta una serie di rapporti di amicizia, di inclusione, e adesso ci sono le nuove generazioni. Voi giovani che sarete quelli che rappresenterete anche il nostro paese.
Quindi consiglio, do questo messaggio: dialogate con i vostri genitori, dialogate con la comunità e abbiate la coscienza e la consapevolezza che voi giovani sarete il nostro futuro. Grazie. Grazie mille Gianni. Donc abbiamo quasi finito, però vorrei portare un saluto speciale a una persona speciale. Questa persona speciale è il signor Mamadou Lamine Diouf. Mamadou Lamine Diouf, che è stato console a Milano, che fa parte di noi, che è andato in Senegal ma che ci ha dimostrato che non vi ho dimenticato e non vi lascio, è tornato ancora oggi qua a festeggiare con noi questi momenti di preghiera, di gioia e di condivisione. Grazie Mamadou Lamine Diouf, grazie ancora. Mi segnalano anche la presenza del dottor Francesco De Metalmonte, che è un partner che ha tutto fatto per questa giornata con noi. Grazie Francesco. Abbiamo anche le delegazioni della Svizzera, della Germania, della Francia, il signor Wali Diouf della Spagna, sono tutti qua presenti, però stasera li nomineremo tutti. Sindako bi nag dafa am yu mu bugg a jox sëriñ si ak délégation yi ñu àndal, kon nu ànd teewlu te déglu ko. Si. Donc dafa bugg a jébbal sëñ Mansour Sy Djamil li nga xam ne moom mooy symbole dëkk bi, moom moo nekk nii ngeen gis ko. génneel ma ko ci écran bi, ak li nga xam ne moom mooy indi histoire dëkk bi. È il simbolo della città di Conegliano, conferita a Sëñ Mansour Sy Djamil dal suo amico il sindaco Fabio Chies. Ringraziamo ancora di cuore nella giacarlo as nella serigrafie romane della città per l'ambasciatore e anche per il console. ni mu jàkkaarloog Seex na la jàkkaarloog Sëriñ Babacar ni mu jàkkaarloog As na la jàkkaarloog loxo ca kaw ni mu jàkkaarloog Yonent na la jàkkaarloog Seex ni mu jàkkaarloog Seex ni la jàkkaarloog. Grazie mille a Fabio Chies, grazie mille a tutti la città di Conegliano e a tutto il Consiglio Comunale di Conegliano. Ringraziamo di cuore a nome di tutta la comunità senegalese, ma anche a nome di tutto il governo del Senegal, rappresentato qua dall'ambasciatore Mam Kor Ndiaye. Grazie mille Sindaco. Si saluta e allora fanno delle preghiere per voi e per tutti e vi liberiamo. Allahumma ya hayyu nangu leen ñaan nangule ñaan si ya man nusiba dawla hayati wala mansuba li ghayrihi mimma nusiba ala nafsihi تعازمت سبحانك أسماء وتنزهت عن المسميات تعازمت ذاتك على المثال والشريك والنظير والصحابة والوزير آمين يا رب وأنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية اللهم آمين بسطت الحياة من حياتك آمين وأنت باقي فلك البقاء بعد فناء المخلوقين كما لك البقاء ولعبادك الفناء كما لك البقاء ولعبادك الفناء
كما لك البقاء ولعبادك الفناء. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أهل درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وقرع يا باب الغير يا ربي لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك بجهتي فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي. آمين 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 يا رب العالمين. آمين. فيا حي يا قيوم يا الله ربنا ربي لا إله إلا الله إليك توسلنا بخير البرية ربي لا إله إلا الله وشفعوا فينا في اللقاء وكلنا ربي لا إله إلا الله سوى الحب موصوف برعب ورهبة ربي لا إله إلا الله آدم إدريس وهود ويونس ربي لا إله إلا الله ولوط ونوح ثم حاو لخلتي ربي لا إله إلا الله وداود يعقوب سليمان يوسف ربي لا إله إلا الله وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي ربي لا إله إلا الله وموسى وهارون وأيوب واليسع ربي لا إله إلا الله وذي الكفل يحيى ثم عيسى الوسيلة ربي لا إله إلا الله كذا زكرياء شعيب وصالح ربي لا إله إلا الله تقنا رد الدارين من كل وحلتي ربي لا إله إلا الله ومن آل بيت المصطفى جمع شملنا ربي لا إله إلا الله يا أصحابي كشف الشداد المهيبة ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله إلهي بقطب العارفين إمامنا ربي لا إله إلا الله رجائي وغوثي للإله وسيلتي ربي لا إله إلا الله كتاب نظام للولاية جملة ربي لا إله إلا الله أرتجي الغفران من كل زلتي ربي لا إله إلا الله أرتجي فتح المغالق كلها ربي لا إله إلا الله وقايتنا التجاني من كل شدتي ربي لا إله إلا الله وكم
وأشتكي عند الإله زيارته ربي لا إله إلا الله زوايا ولكن العنان بقبضتي ربي لا إله إلا الله أنادي وليجدني داو أخ الجوار ربي لا إله إلا الله هل الدور يعطيني مرادي ورغبتي ربي لا إله إلا الله وما زلت أرجو من الله وحده ربي لا إله إلا الله وإن لم أنا الحياة مرارة عيشتي ربي لا إله إلا الله وأنت وأنت الوعد عندك صادق ربي لا إله إلا الله وأنت وأنت الوعد عندك صادق ربي لا إله إلا الله إجابة داع باضطرار وذلتي ربي لا إله إلا الله إلهي فاغفر الوالدين ذنوبهم ربي لا إله إلا الله كذلك يا رحمن كل المشيخة ربي لا إله إلا الله كذلك يا إخواني إلهي جملتين ربي لا إله إلا الله ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي ربي لا إله إلا الله وأزكى صلاة الله ثم سلامي ربي لا إله إلا الله على خير خلق الله من غير ثنيتي ربي لا إله إلا الله على الآل والأصحاب ما ذر شارق ربي لا إله إلا الله وما قال داع يا إلهي لشدتي ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا يلا كن الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يلا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله الفاتحة مع صلاة الفاتحة